Wondelo TV. Abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di Wondelo ci ay xibaar yu leer te ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew mi yëpp di jiital ci nuyoo bi ak masawu ak jéggalu leen muy la presse bi nga xamante ni toog nañ ak biir di ñu xaar ñoo ngi leen di sant bu baax ci mobilisation bu exceptionnelle bi ngeen am ngir ñëw taataan kàddu yu am solo yi nga xamante ni coalition bi dundal yaakaaru ndaw ñi dalal xelu mag ñi daf ko fas yéene am ak yéen tey di nuyu ak di gërëm bu baax kilifa yi diine kilifa yi aada yi nekk ci biir réew mi yëpp di leen wax ne seeni ndaw ñoom ñoo fas yéene am taxawaay bu mucc ayib ngir saafara jafe-jafe askan wi di nuyu ak di gërëm tamit kilifa yu baax yi nga xamante ni de dignes sénégalais yi nga xamante ni ñoom ñoo ëmb kuréel bu am solo gii nga xamante ni ñu ko tuppee dafa dëppoo ak baaxu Sénégal muy sàmm sa kàddu ba sénégalais yi amee yaakaar ci 24 mars am ñu ñu dénk réew mi ngir amoon yaakaar ci ñoom ab diir lañu dox gis ne seen kàddu mënuñu koo sàmm gis ne lépp lu ñu diggee woon ak nit ñi defuñu ko amuñu gis-gis loolu moo waral juróom-benn weer wala juróom-ñaari weer bi ñu fi nekkee ba tey keroog gis ngeen ci jam ñaajoo lañu fa doon def daanaka sénégalais yi gisuñu ci seen bopp kenn xamul lan la amul bopp amul genn ñàkk gis-gis boobu nag ñàkk gis-gis boobu moom la ñu gis ne Sénégal tey am na chance bu rëy ci 17 novembre 2024 ngir joyanti li nga xamante ni ñoom loolu lañu ne moom la ñu bëgg a def ci Sénégal kon amuñu gis-gis amuñu yërmande ndax gis ngeen suba li ñu ne moom la ñu nar a def fële ca Dakar Arena bi nga xamante ni moom lañ doon ŋàññi ndax nekkatuñu en sécurité ci réew mi moo tax ñu ne dañuy dem tëju ci ab salle ngir def fa seen meeting waaye jamono boobu ñu fay def meeting jamono boobu waa Kidira ak waa Bakel ne ngay tëmb ci ndox moo xamante ni doy na kéemaan amuñu yërmande ci ndaw ñi nga xamante ni tey géej gi moom mooy seeni sëg amuñu yërmande ci jigéen ñi nga xamante ni seen coono fu ko takk weesu na ko amuñu yërmande ci mag ñi nga xamante ni tey ku feebar doo faju benn mag nelawatul ndax njàqare bi ñu am ngir seen ëllëgu njaboot amuñu tamit respect ci kilifa réew mi ndax seen waajur ñu nekk ci biir palais ba Diomaye Faye ak Ousmane Sonko di ko protéger muy Cheikh Oumar Diagne li mu wax magu Sénégal kenn mësu koo wax magu Sénégal daal di dem fépp jàpp sa jàmbur moom da koo def ba pare teg ci di leen fontoo loolu moo tax Cheikh Mamoun Mbacké bu Serigne Fallou keroog dafa génne carte d'électeur am daal ne mbéju kanam borom mu koy fajal boppam te loolu 17 novembre lañ koy def kon sénégalais yi sonn nañ sénégalais yi am nañ njàqare sénégalais yi gis nañ ne ñii yorin bu rafet sax mënuñu ko mënuñoo jubuñu mënuñoo jubal mënuñoo jubbanti te mënuñoo tëdd njaaxaanaay ñaar yi firnde ne mënuñoo tëdd njaaxaanaay mooy bu ñu bëggee jàpp nit ci réew mi premier ministre la ñuy yónnee laaj ko ndax mën nañoo jàpp nit ki wala mënuñu koo jàpp mënuñoo tëddee njaaxaanaay loolu moo tax ñu dàq Cheikh Dieng daal di téye Cheikh Tidiane Dièye mënuñoo tëddee njaaxaanaay loolu moo tax ñoom nee nañu képp koo xamante ni bokk na ci ñoom bu luubalee ñoo tey loolu nag sénégalais yi ñoom ñoo koy fajal seen bopp fi may jeexale foofu lay daanele bàyyi suma naataan koy ñëw wutuma ci barab bii dama bëgg ñu xam dara te loolu dama koy bàyyi loo xel ñëpp ñii toog ci table ji tey ak ñi fi toogut
foofu taxul ñu toog fii tey ngir wax ak sénégalais yi duñu ay luubalkat fii kenn amu fi dossier ndax ñoom bokkat la ñu nekk fi mu ne ñi am dossier loolu moo tax ñu ne leen fii muus ku fi naan ñeex loolu moo tax ñu ne leen haute cour de justice bi ñun ñoo koy taxawal sàcc ñu suufu Sénégal sàcc ñu alalu Sénégal sàcc ñu suufu Sénégal sàcc ñu alalu Sénégal ñoom ñoo ñëw taxawal la ñuy taxawal teg ko ci kan moo fi mas a am suuf boo xam dañ ne la attribution syndicale moom moo la ko jox xam nga ay tappale foofu la tàmbale ñoom ñoo séddoo suufu Sénégal luubalkat yi ci ñoom la nekk ñi nga xamante ni ñoom ñoo pasaree alalu askan wi jàpp nañ ne ci ñoom la nekk kon les détourneurs et les voleurs il faut les regarder ailleurs donc ay tappalekat nekkuñu fi ñii fi toog tey ñoo xamante ni dañu am le mandat du peuple sénégalais kenn ku ci nekk ci ñun yaa ngi def contrôle de l'action de l'exécutif te dama ko assemblée nationale kon ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax ne wóolu leen seeni doom le 17 novembre dinañ campagne bu am solo bu saf sàpp jël majorité bi jox ko. waxuma leen de su ngeen waxee Assane Diouf lan ngeen ciy teg leen xorom. kilifa yi ñu fi amoon muy Maam Bamba sàmm kàddu Maam Alaaji Malick sàmm kàddu Maam Limaamu Laay sàmm kàddu jàngu bi sàmm kàddu bu Kounta Ndiassane sàmm kàddu kon tey bu ñu xoolee table bii xool ku ñuy wax Anta Babacar Ngom opérateur économique yor lépp climatiseur yeeg lépp xar tànku dugalam di xeexal Sénégal moo ma jëmbal fii bu ngeen gisee Pape Djibril Fall un jeune bu am fulla boo xamante ni dafa jàng alxuraan ñu tere ko sama gars yi temps yi dëkk bi tàng na de dafa am beneen façon xorom bu bees boo xam ne moom la bëggaan indi fu gars yi génnee 19h mu génn 19h10 ñooñu noonu ñëw ànd ak ñii am na lu waa sénégalais yi war a def seen xel bu ngeen gisee Thierno Bocoum nag xam ngeen Thierno benn Baye Fall la boo xamante ni fu mu nekkee ci ginnaaw rek dëgg tax chaque jour ñu naan Thierno léegi nag man Assane Diouf xam ngeen sama liggéey lan la man moom damaa ñëw pour ñii ne leen ñoom dañu taxaw pour sàmm seen kàddu xam ngeen ne bu ñu sàmmul suñu seen kàddu xam ngeen lu may def du xam ngeen ko xam ngeen sama métier waaw léegi DJ Ndakaaru dañoo soppi sant bi DJ Ndakaaru dañu soppi sant bi Dakar dafa wëlbatiku sant Diaz bu xam ngeen lu tax Ndakaaru sant Diaz DJ béykuma dara. Wondelo TV, abonnez sur la chaîne Wondelo TV. Wondelo TV di wondelu ci ay xibaar yu leer te wóor.